du sa xarit yi ngay àndal yëpp am gel yow da nga war a am gel par force. par exemple man damay ànd ak nit yu gëmul dara nga bàjjoo si loolu nii damay bañ a gëm dara comme ñoom am gel du force bañ a nekk en relation du gàcce ñu si bëri dugg nañ si lu leen si dugal mooy complexe ak foog ni bu ñu amul gel rek ñoom duñu góor yàlla. frère xippal say bët nga xool góor yàlla kenn ko xamee foofu doon góor yàlla pire mooy doon nit ko wóolu boppam ba loo dugg mën si génn ak doole ju bëri. amal persévérance ba loo màtt faaw mu dagg am persévérance mooy nga am yitte ju kawe ba mën a atteindre say besoin ba àgg fu la dul nit mën a jëlee. adduna bi bu ñu ko doon xool plus précisément Sénégal moitié jeunesse bi yëpp ñoo ngi en relation te boo si doon xool kenn amagul néeg bu moomal boppam waxuma la kër mais mënuma comprendre yow amagoo dara si sa adduna bëgg a jël sa temps bi yëpp di ko jox sa moroomu nit. bu ma nee sa moroomu nit mooy nga jël sa temps bi yëpp di ko passé si jigéen néew ma la bul am gel mais nga bàyyi ba ërëm jot instant bi nga toll nii da ngaa war a focus ci sa avenir ci say projet liggéey ci say projet te xool nu mu jëmee kanam bés boo demee ba matal loolu yëpp ci sa àdduna réaliser say rêve frère amal 10 gel yoonu kenn du ci nekk bul tof yeewul waxuma la am 10 gel de benn exemple bu ndaw la rek bu ma la doon jox dama laa bëgg a wax ni bés boo demee ba am lépp ci sa àdduna nekk millionnaire wala milliardaire bu boobaa bul toxaan je te jure que ni di nga am gel bu dee sax di nga ko soxla ndax moment boobu jabar ngay bëgg bu ma nee lay jabar nag waxuma la jabar rek de jabar bu lay jàppale say projet laa wax koo bokkal même vision koo xam ni lu dul investir ñoru ko maanaam ci gàttal koo xam ni boo ko joxoon 50% ci say projet dina la ko mën a gérer. jàpp naa ni moment bi nga toll ni sax waroo wax leen lu jëm ci mbëggeel nekk en couple ba ci passé sa temps bi yëpp dem na ba temps bi nga daan jël di ko jox say projet léegi sa moroomu nit nga koy jox muy soi-disant benn simple copine boo xam ni boo ko waree gis sax daf lay të soit fu ne ngay jaar pour mën ko gis c'est contraire ak say objectif yi nga am ci sa àdduna. mën naa ni ñoom ñoo lay fekk ci ba nga dem ba mujjee doyal te ñoom ñoo la mën a may li nga bëgg li nga yàgg bëgg ci sa àdduna dund bu neex bi nga daan imaginer xaalis bi et tout mais croyez-moi jigéen mënul laa may loolu lenn rek la mën a may mooy di la féewale ak say imagination tëj sa bopp bi ba doo amati temps pour xalaat ci sa avenir. néew ma la ni góor yëpp la jigéen ñi di def noonu de mais tuuti rek ñoo ci xam ni muy doxee tuuti rek ñoo ci rëcc kon jéem a la bokk ci tuuti boobu waay xam ngeen bu baax li ma leen di wax. te àdduna loo gis day jeex xanaa ci kaw yaa ko bëggul gis rek mais jeex na ba pare te boo bëggee tabax leneen lu ko gën a rafet il faut nga nangu ni jeex na ba pare. dañoo toll ci génération boo xam ne nii dañ koy tatouer seen yaram rek bëggal moom luñ lay wax la nii rek te fen mooy dëgg bu bees bi boo fi nekkee bëgg bari ay xarit li lay rey ci say xarit lay jógee am na ay moment yoo xam ne nii boo ko tollee ci sa àdduna il faut nga arrêter koo gis bëgg a nekk ak moom xarit am na genre nit yoo xam ne nii ça va bu ndaw rek doy na ci ñoom sëkk. dina la manquer ci xam nañ sentiment boobu bu yeboo nga jéem koo supprimer ci sa dund même su dee du loolu nga bëgg même su dee da ngay gaañ sa bopp parce que mënoo continuer di namm nit ku la fàtte ba pare même boo baalee ñëpp nit ki la trompé blessé la mënoo koo bëggaat comme ni nga ko bëggee woon xam nga loolu bu baax donc moytul di trahir nit yi. nekk célibataire nit ñu bari dañ ko jàppee souffrir dëgg mooy nga nekk ak nit ku bon nit ñi dañoo jàpp ni yow kese nga toog fenn wala nga nekk sa gàlle wéet la non man loolu jàmm laa ko jàppee wee en plus jël ko nga def ko sa xarit jéem la nekk ak moom ci jàmm au lieu ngay xeex ak moom bu ragal dara nag ku fidèle la en plus du mës a trahir te xamul luy fen dalay dimbali nga gën a xam sa bopp bu ragal la commencé waat lépp à zéro opportunité la pour tabaxaat li nga bëgg dëgg boo demee ba bëgg contrôler lépp da ngay mujjee ñàkk doole te dootoo am contrôle ci sa bopp parce que li jotoo am mënoo koo changer nit ñi tam mënoo leen changer lenn rek nga mën mooy changer ni ngay gisee mbir yi te jéem leen a bàyyi comme ni nga leen gisee bul mës a décevoir nit ki la bëgg sincèrement day yàgg rek mais di nga dem ba xam ni mënoo dajeek même nit bi ñaari yoon ci sa àdduna. ñun ñëpp war nañoo xoolal suñu dund ci ñetti côté sa kanam pour xam fan nga jëm sa ginnaaw pour bañ a fàtte fi nga jóge ak ci côté yi pour xam nit yi la doon gunge ci ba muy metti en plus bul mës a fen nit ki la wóolu mais aussi bul mës a wóolu nit ku lay fen c'est simple. boo sentiree nii am na nit ku lay daw sori ko même su dee da nga koo bëgg bu fort parce que balaa dara sa dignité
benn instant il faut nga dakkal sa digganteeg yenn nit yi pas parce que soxlawoo leen ci sa dund mais parce que ñoom ñoo la soxlawul ci seen dund. su jant bi di continuer di leer ku nekk mën na la bëgg mais su demee ba lëndëm si ngay doog a xam ñi la bëgg dëgg. nit bu sincère problème am mooy doon nii pour moom ñëpp ni moom lañ mel. pour man génn ak jigéen bu am xaalis loolu mayu yàlla la parce que bu la nee je t'aime da ngay xam ni loolu si xol la jugee mais pas làmmiñ. mbëggeel lu jafe la pour nga gis ko mais aussi noonu la yombee pour nga gaañ ko te boo ko ñàkkee dootoo ko fàtte. donc boo amee ku baax bu jéem a wari keneen ku ko gën. en fait yéen jigéen ñi laay waxal jàng leen xeex leen te it rêve leen comme ñëpp parce que mariage du carrière te góor ñi duñ ay banque bu leen dépendre ci kenn mën ngeen changer àdduna bi comme ñëpp.